bii mooy bi gën a doy waar mooy obligé ñu ci utiliser xaalis boo xam ne du sunu xaalis xaalisu France la moo tax sax gis nga ñu tuddee ko CFA CFA mooy lan mooy franc des colonies françaises d'Afrique maanaam xaalisu njofeeli France yi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci Afrique colonie moom mooy ay njofeel bu ñu ko xamul mooy ku nu coloniser daanaka nga nekk ci njaam kon xaalis beeg boppam daf ñuy fàttali njaam gu dox suñu diggante ak ñoom. ñun en tout cas nous ne serons pas des leaders politiques irresponsables parce que am na pays africains yu ñu raw fuuf seen monnaie la ñu yor te ñu ngi koy gérer très bien donc suñu nee France na génn mooy nañu des ñun dans le cadre de l'UEMOA mais problème bi am avec UEMOA aussi mooy li ci ëpp ci président yu bëri ñun ñëpp xam nañ ne ay France africain lañu donc ñoom du ñu bëgg lu fâché France mais ñun dañu ne politique économique bu ñu bëgg a appliquer Sénégal mënuñu ko réussir avec le CFA parce que c'est une monnaie d'abord surévaluée parce que dañu def parité fixe ak l'euro qui est pratiquement la deuxième ou la troisième monnaie la plus forte du monde ça ne reflète pas notre économie ñaareel bi français bi ñuy bàyyil franc CFA c'était pour sécuriser leurs investisseurs pour que seen investisseurs yi du ñu supporter risque de change suñu ñëwee fii kon boobu baaxul monnaie su ëppee sa doole sa économie mënoo compétitif quand tu exportes tant que yaa ngi nekk une économie d'importation monnaie boo soo amee monnaie bu fort bu ëpp doole sa économie baax na loolu mooy franc CFA ñun nag dañoo bëgg a inverser la tendance moo tax franc CFA mënul doon monnaie bu baax ci ñun kon suñu mënul am lii ci UEMOA mënuñu ko am lii ci CEDEAO boobu lañ ne dinañu assumer suñu responsabilité ñun génn ci franc CFA boobu bàyyi ñi